Votre revue de presse vous est présentée par Grand Mouvement Liggéey Suñu Gox, C4 Shop, Mac Info Service, Visual Film Studio, Integral Groups, Line Image. dal leen ak jàmm match amical diggante Maroc ak Sénégal joué nañ ko démb ci Maroc yi nag ku nekk xam na résultat bi di la sama naataango waaw résultat bi lan la mu ne résultat bi maa nga ku nekk xam na ko ñu ne ko naka wax rek ñu ne Sénégal de bu dee yàlla tax ñu wax démb de joué wuñ làpp moom loolu laa gis làpp moom boobu laa génne làpp dañ leen làpp dóor leen kajji leen dañ leen kajji dóor kajji teddal ci suuf mën naa tàng bi di journal Source A ne man may njëkk wax sama lu ma met journal bi ne daanaka sama gars yi de démb dañ leen làpp ba ñu bàyyi foofu kilote yi daw journal Sud Quotidien ne daanaka daal si sama gars yi amuñu woon carburant dafa mel ni oto bu paan moteur bi amul essence amul gasoil demul looloo tax sama naataango bi di journal L'As ne daanaka dañ leen laminé sama naataango bi ne daanaka daal dafa mel ni kii di Sadio Mané ak Kalidou Koulibaly bu ñu fa nekkul daanaka affaire yi dañ ne yàmbala gars yi ñëw rek door dugal journal Les Échos loolu la wax le Maroc rabat le caquet au Sénégal loolu la l'Observateur yi wax moom itam daanaka daal def ko dóor jàll Walfadjri ne douche froide ndax mu sedd koy door la ko loolu mooy douche froide musuñu ko xalaat sama naataango journal Record ne démb de man de bu dee yéen gis ngeen gaynde xàmme leen man xàmmeewuma leen méconnaissable man xàmmeewuma gaynde Soleil ne dafa mel ni daal dañ leen jël ba ci kaw rek dóor ci suuf les lions tombado fu ñu jógee dafa sori donc surprise bu ngand la ñam journal la Stade Quotidien ne lii de nañu xam dëgg kii di entraîneur marocain bi moo làpp kii di Aliou Cissé moo ko posé équation boo xamante ni Aliou Cissé dafa nelaw gisu ko journal bi ne nañu waxante rek ci wàllu woowule lu ñu dóor Sénégal démb depuis presque 7 ans musuñu ko am première défaite en amical depuis 2018 musuñu ko dooree nii Sénégal 3-1 bi kii di Aliou Cissé nekkee ci bopp équipe bi léegi musuñu ko dooree noonu sama naataango di journal Record ne Aliou Cissé daanaka moom mi nangu na sax gars yi moo ñoo ko man nee na jàpp naa ni moo ma man le Maroc a été supérieur loolu la benn technicien Lyon Bo Touré nekkoon coach Dakar Université Club ñu laaj ko moom naka la gisee yëf yi mu ne man de lii ba mu surprendre ma man technicien la lii surprendre ma wax ma enquête ne mais yéen gis ngeen bu baax a baax ni cadre Lyon yi daanaka ñàkk ñoom Sadio Mané ñoom Kalidou Koulibaly ak ñeneen ñëwuñu ñoom dañoo absent deuxièmement dañu xam dëgg deuxièmement Lyon yi gëj nañ joué depuis 11 mois kon Covid 19 moo tax joué wuñu kon munoo am équipe boo xamante ni daanaka mun na développer joué kooku moom boo ko yaakaaree yaa xam loo yaakaar sama naataango bi di Soleil ne waaye nag man nañu xam dëgg xam nga waxante dëgg ci la man lu ma jàpp mooy sama gars yi joué wuñu ñoo ragal dóor dal yow booy joué bu la kajjee nga daw waaw foo jëm marocains yi dañoo jàng ci algériens yi yéen a ngi fàttaliku match final Coupe d'Afrique diggante Sénégal ak Algérie yéen a ngi koy fàttali ba Sénégal ñàkk loolu la waaw door daal di jouer di rentrer ma gars yi di daw loolu la ndaxte dañ leen imposer jeu boo xamante ni dafa physique dafa mel ni Sénégal boo ko kajjee tuuti rek di ko rentrer day daw joueur sénégalais Lions yi ñemewuñu door daal sama naataango nee na nag loolu mooy problème bi dañu xam dëgg bu fekkee ni corrigé wuñ ci loolu benn surprise mi ngi ñëw ndaxte Mauritanie mun nañ ci jàng ñoom itam ne nañ tànte ko nañ tànte rek sénégalais xam nga dañoo raxal nañ door rek dooree rek gars yi dañuy daw ñu gagné wat sama naataango ne loolu nag nañ calculer loolu ak Mauritanie ndaxte Mauritanie mi ngi fiil match bi di ko xool gis na ko temps yële sa gagné na Sierra Leone ci Nouakchott ñu wax nu ñuy piller suñu géej gi ONG Greenpeace ne il faut ñu jóg même yaa booy sax jeexal nañ ko sama naataango ne juróom-ñetti bateau yu mag yoo xamante ni daanaka ñu ngi doon pêcher ci biir géej waaw nekk ci confinement di xeex ak coronavirus ñoom ñu nekk foofu di pêcher rek di jël di napp rek ñoom sama naataango ne loolu lañ def de waaw te jàpp nañ ñi Gambie Guinée-Bissau Mauritanie génnuñu ci coup boobu la ONG bi ne looloo tax dañoo war a tëj kon usine farine yi nekk ci sous-région bi ndaxte loolu mooy encourager pratique yu jaarul yoon yooyu léegi Vox Populi jël parole ne man de jàpp naa ministère de la pêche génnul ci yëf ndaxte moom mooy joxe ay licence yoo leeralu ko ñu ko laajee mu kuul ne xamu ci dara fekk moom moo ko def man naataango ne d'ailleurs sax laaj nañ ministère de la pêche mu expliquer moom naka loolu amee foofu moom bañ na nee na du wax man naataango ne lii de moom wane ne lu yëpp doon njort yenn pratique mafieuse douteuse yoo xamante ni ministère de la pêche mi ngi koy def ci wàllu géej gi nouvelle bu baax nag ci biir Soleil sama naataango ne tey jii Sarr mën na continuer activité nu mu waree xam ngeen ni amoon na ay problème xaalis ngir mën a def liggéeyam ci wàllu kon indi hydrocarbure mu ñu raffiné ko nu mu waree sama naataango bi di journal Le Quotidien nee na benn banque jot na ko lebal 131 milliards de francs CFA kon ligne boobu dina tax mu mën a sécuriser liggéeyam nu mu waree sama naataango bi di journal Source A ne loolu day tax dootuñu dépendre ravitaillement bi jógee ci bitim réew Sarr dina mën a jot ci pétrole Sénégal bi ak ay capacité de traitement yoo xamante ni yokk nañ ko bu baax a baax
ñu jeexal la ak kii di Abdoulaye Diop Khass xam ngeen moom jot na capté kii di Soumboulou mooy daanaka mën naa tàngoo nee na daanaka moom mooy première dame xam ngeen nag kooku guérisseur la koo xamante ni day fajum cosaan lépp loo xamante ni jot nañ ñi médecine moderne du ko mën a faj jàpp nañ ñi moom dina ko faj waaye nag journal Observateur ne réputation sulfureuse d'arnaqueur topp na ko ndaxte am na ñoo xamante ni ñi mu faj ñoo xamante ni waruñu dañoo ñëw ci doy baan waxtaan ak ñoom ne kii di jox nañ ko 100 000 kii jox nañ ko 200 000 waaye gisuñ dara ñun ba léegi ni ñuy feebar loolu mooy suñu problème moo tax sama naataango ne jàpp nañ ñi daanaka am na ay succès waaye nag réputation arnaqueur moom topp na ko ndaxte léeg-léeg def lay jox ay affaires yoo xamante ni doo gis dara moo tax sama naataango ne daanaka daal Abdoulaye Diop Khass ñaari face yooyu am na ko day dóor marto sama naataango ne ñooñu de am nañ de plus en plus ay nit ñoo xamante ni dañ koy laaj xaalis yoo xamante ni joxoon nañ ko te gisuñu dara jërë ngeen jëf. Votre revue de presse vous est présentée par Grand Mouvement Liggéey Suñu Gox, C4 Shop, Mak Info Service, Visual Film Studio, Integrals Groups, Line Image.